الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi di maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bi ñu boolee ci jataay bu tedd bi nga xam ne dana ci fàttaliku ak di ñaanal ak di sant jàmbaari lislaam ja nga xam ne moo doon borom xam-xam ba jëfe woon xam-xamam di Sëriñ Sam Mbaye ñu ñaan yàlla yokk leeram te dolli ko ngërëm te du sotti yërmandeem ca kawam te saxal ko ci waxtu wane itam di siyaar bu baax sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañu seetal jotaay bi tàmbale ko Sëriñ Bamba Sylla mi nga xam ne ni ko sëñ Mas'ud waxe léegi moom it jàmbaar la ci toolu lislaam bi ak ci toolu sëriñ bu mag bi di borom xam-xam bu maandu te am jikko yu rafet waaye di jaar ci moom di siyaar mbokkam yi nga xam ne ñoom la àndal jotaay yëpp mu Sëriñ Abdou Lahad ak suñu mbokk yëpp di siyaar itam njabootu Sëriñ Sam Mbaye gi nga xam ne ñoo ngi doog a agsi di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu doon yërmandeem ak njéggalam ak ngërëmam ci sëñ Maam Cheikh Mbaye mi nga xam ne moo fi jóge bu yeggul te nekkoon xalifa Sëriñ Sam ñaan kenn ku ne ci noonu rek mu fàttaliku ko ci ñaan ci jamono yi waaye itam di siyaar daayira bi nga xam ne ñooy soppe Sëriñ Sam moom it may jaar ci Sëriñ Mouhamad Fall mi nga xam ne moom lañ santoon mu jokkoog nun moom sëñ Bamba mi yàlla def it muy borom yitte di ko am pas-pas itam ci liggéey bi ba moo sabab jotaay bi insha allahu taala kon noo ngi siyaar ñëpp ngir njëkkanteeg waxtu bi rek suñ Bamba juñu na waxtaan wi mooy sëriñ akub taalibe sëriñ am na ay melo am na aw doxin am na nu mu war a jikkoo nu mu war a bindoo nu mu war a melowoo loolu yi buñ ko xamee ak doyloo ko ak dox jëm ci moom ak di wëkkirlu ci moom ci lépp ak di ko bàyyi xel ci lépp waaye jox nit ñi itam liñ am ci moom te mooy yërëm leen di leen jariñ ak leen xidmaal ci jamonoom yëpp mbindee fi des yëpp itam kenn ku ne ak xàq ja nga xam ne moom la koy jox loolu yi nag dox boobu yi nag nga xam ne mooy doxu gaa yu baax yi ci jëm ci yàlla suñ borom xam ngeen ne moo woo jaam ñëpp wax ne fa firru ilallah daw leen wuti yàlla dox boobu yi nag nga xam ne doxub xol la laaj na ku ko xam ndax da ngay dox ci yoon woo xam ni mosoo caa jaar te mu bari lool ay pakk bari loolu yi ci fàbbee itam loolu laaj na kon ànd ceeg ku ko xam gaa yu baax yi foofee lañ jaaroon ànd caag sëriñ su baax sa ba yàlla sunu borom tabaaraka wa taala defal leen ay tawfiq yu bare yoo xam ne yenn yi junj na ko ci alquran karim ci ay may ak i maqaamaat ak ay tolluwaay ak i xam-xam yoo xam ni dañ cee dox ba dajeeg moom bokk na ci mooy bëggal leen boppam tànnal leen boppam
te loolu xam nga inna allaha yuhibbul muhsinina day dellu ci ñi jëfandiku ñi nga xam ne ñoo yittewoo jaanibu ihsaan boobu inna allaha ma'a alladina taqaw walladina hum muhsinuna ak bushrayaat yi muy junj wa bushra lil muhsinina ba ci yonente yi sax alayhimu salaam bu leen defalee lam leen defal ba kañ leen day wax ne noonu yi kat la ñuy doxale ak muhsinuun yi salaamun ala ibrahim kadalika najzi al muhsinina wax na ko ci bërëb yu bare bare yi kon loolu nag moo tax jaam bu ne war a yittewoo wet gii te mooy wetu tërbiya wetu tazkiya wetu tasawuf gi loolu nag liñ ciy njëkk a xam mooy lislaam moom faw ñu xam ne du benn tolluwaay ay tolluwaay la yu bokkul gis nañ ca jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallama sàmmub arab wala sàmmi arab yi wax ne ñun dañoo maanaam gëm nañ yàlla qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna suñu borom wax leen ne yéen agagu leen ci iman yéen a ngi ci islam kon iman ak tolluwaay la ndax ci mujjug aaya bi dafa wax ne innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu mooy ñi nga xam ne ndax dafa ñu ko wax ne walamma yadxuli limaanu fi qulubikum ñi nga xam ne dëgg-dëgg ngëm tàbbi na seen xol nga xam ne amuñu sikk ci am suñu borom gi tabaraka wa taala ñooñee ñooy muminuuna yi fii ak àggugoo foofu yow ab muslim nga mooy sa kaw mooy jëfee ndigali suñu borom yi di julli di jàpp di woor di def lépp waaye rek sa xol dëgg-dëgg ngëm moom tàbbeegu ci bu ci tàbbee na nga tudd mumin waaye àggugoo itam ci maqaamul ihsaan ngëm itam gis nañ feneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li koy maye mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmaina maa laa yumin maan mënoo am ngëm di feet gënalu mën a sa bopp gënoo maa sopp ci lépp kon mahabba mooy maye iman iman it gis nañ yonent suñu borom tabaraka wa taala ci alquran karim di wax ne mooy maye ak njub yahdihim rabbuhum bi imanihim wa man yumin billahi yahdi qalbahu njub googu itam luy màgg la wa yazidu llahu alladina ihtadaw hudan feneen mu wax ne walladina ihtadaw zaadahum hudaw wa aatahum taqwahum mooy jur njub googu mooy jur taqwa nga xam ne mag ñi yàgg nañ koo firee ragal yàlla doonte baat bi xëy na sëñ Bàmba ñoom xam ne ne ma bukkut a xawf dëgg-dëgg waaye ginnaaw taqwa yeneeni mbir di ca judduwaat suñu borom wax ne ñi am taqwa dina leen defal li ñuy wax furqaan yaj'al lakum furqaanan in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wattaqullaha wa yu'allimukumullah xam-xam tàbbi bu bokkut xam-xam yi jàng na ndax dafa wax ne wa 'allamnaahu min ladunnaa ilman ayaatun bayyinaatun fi suduuri alladina utul ilm wax ne radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabbahu nga xam ne ragal yàlla ci la ngërëmul yàlla di ñëw ginnaawam wilaaya itam ragal yàlla koy jur ala inna awliyaa allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquuna li ma jublu wax dëgg-dëgg mooy kon l'islam du benn tolluwaay doo xëy rek ne nekk naa jullit rek ne jag naa jërul ma aajowuma sëriñ aajowuma dégg nga ànd ak kenn loolu yaa li ñuy wax ximaaru raxaa du ngeen soree fa nga taxaw doo fa jóg mukk yoon wii daa am gaa yu ko xam yu ci jaar ba jàll jàkkoonteeg mbooleem li ne ci yoon wi leeral liñ ci mën a leeral itam ci seeni bind ak seeni téere
xamal nu ne nit ki mën naa nekkub jullit waaye suubu yëg-yëg lay doon boo xam dalay dab da ngay dox ba jëmmi jamono nga am jamono joo xam da ngay yëg ne war ngaa dox wuti sa borom tabaraka wa taala nga xam day mel ne sunu borom ci boppam moo lay woo te faw war nga ko wuy moo lay woo di la xamal ne yow de li ma sàkk lépp yaa ko tax a jóg te yow sama jëmm moo tax ma sàkk la maa ngi lay woo waaye wuyoo góoma maa ngi lay feeñu ci lépp waaye gisagoo ma xeet yu neex yee mboolem di taaru maa ngi la tey feeñu waaye taxagul nga gis ma xanaa jotul nag nga gis ma te man maa gën ci yow ñëpp ndax mboolem ñi lay bëgg seen bopp a tax te yow man bëgg gi mën a bëgg sa bopp a tax yow te maa la gën a jege ñëpp itam aqrabu ilayhi min hablil waridi te man boo doxee benn jéego wut si ma daw gàttandu la man ataani yamshi ataytuhu harwala yëg-yëg yooyu day dem ba dab nit ki nga xam ne du amee nii ma ko waxee nii waaye dana yëg ne war naa dox wuti yàlla dana yëg ne am na lu mu manqué ci biiram am na loo xam ne lu mën a am ci kaw suuf it amagu ko te loolu mooy li ëpp solo lépp njëlbéen gi du xam lu mu doon du xam ku koy woo du xam fu mu jëm ba tax na day rek bëgg lu baax bëgg ñu baax ñi itam ba keroog nag muy am dogub nag wuti yàlla nag inni dahibun ila rabbi inni muhajirun ila rabbi bis bu dog woo ko amee nag na ko suñ mag boo waxoon ne summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka nga xam day am dogu bëgg a dox wuti yàlla bëgg a am yàlla ndax yàlla suñ borom tabaaraka wa taala Sëñ Tuubaa dara wax ne soo ko amee ñëg koo dara waaye boo ko amagoo dara foofu yi nag murid bi bu tolloo foofu la ñu war a njëkk a xam mooy yàlla moom la koy maye faw nga jihaad ak sa bakkan faw nga raxas sa bakkan bi ci mboolem melo yi nga xam ne duy yàlla gërëm loolu moom lañ tudde tazkiya ak mujahada suñu borom juñu ne ko ci alxuraan ba tey wa jahidu fillahi xaqa jihaadihi mboolem jihaad yi suñu borom tudd te mu njëkk madina yépp jihaadu nafs moo ci jiitu walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana xam ngeen ne xolub doomu aadama day taq di xajam di tilim ndax nit ki saa yu defee bàkkaar xol bi dana am lëndëm bu ci tàbbi lëndëm googee day màgg di màgg mën naa dem ba muur xol bi moom la suñu borom di tuddee arraan ci alquranul karim loolu la yonent ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon loolu nag leen rek moo ko mën a dindi mooy tarbiya ruuxiya ak tazkiyatu nafs te loolu ab sëriñ képp ak sëriñu sufiyaan yi képp ñooñu ñu koy def ci kaw suuf amul ñeneen ñu koy jàngale téere yi fiq yi boo ci duggee am na loo cay fekk jàpp ak julleeg koor ak asakaak mbirum njaay ak mbirum talaaq ak yu deme noonu téere tawxiid yi noonu boo ñëwoon ci ilmul kalaam am na yu ñuy wax téere sufiyaan yi képp ngay fekk ñuy lijjanti mbirum bakkan ak nan lañ koy setale ak lan moo koy setal ak nan ngay tàggoog sikki bakkan yi muy lu am solo nag moom tazkiya boobu ak tarbiya boobu te mënta ñàkk itam ci ab jaam sunu maam Ibrahima alayhi salaam moo ñaanoon ca Makka ne suñ borom
yàlla na nga fi yabal koo xam ni da leen di jàngal sa njub gi waaye di leen tëskiya ba mu koy ñaan daa jiital njàngale mi rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim suñu borom bi muy nangu ñaan gi daa jiital wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi daal te ne wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba maanaam tazkiya la jiital mooy defar bakkanu doomu aadama bi ak raxas ko ba mu set wecc ci sikki bakkan yi kon foofu la ñuy dégg ne nit ki suñu mag bi daana wax ne am na yoo xam ne moo war a jiitu ci moom taalibe bi war naa jàng xam-xam tawxid ba xam ko awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min al tawxid qabla istigaalihi bil infiraadi bil dikri waxdahu wa bil jihaadi bala ngaa sóobu di def ay zikr yu bari ak di def ay xëlawaat ak yëf nee na njëkk la wut xam-xamu tawxid ginnaaw ba na nga wut xam-xamu fiq wa baadahu taxsilu maa yusaxixu bihi furuud al ayn fii ma sarraxu ginnaaw ba nag nee na nga doogu suubu ji nag bu fekkee bëgg ngaa àgg ca yàlla nga wuti ab sëriñ nag kon faw war ngaa xam doogu sóobu loolu moo ci jiitu ci murid gi boo sóoboo itam kan nga war a àndal loolu nit yàlla yi wax nañ ci lu bare bare bari ndax xam ngeen ne ruux yi dañuy ànd te loolu càllale yii moo leen di boole lu mel ne càllale jaayante ak càllale wird yooyu yëpp dafa am léegi nag taalluq kon mooy mbir mi mooy nga aju ci waa càllale gi tarixa bu mu mën di doon rek sëriñu tarixa ba ak ña bootu ci moom boo ñëwee da ngay bootu ci seen ginnaaw mu mel ne dañ la aj ci ñoom loolu nag jaayante moo koy maye ak wird wi ak yéen demee kon taalluq na kon mooy li am solo li jiitu ci li murid bi war a jëkk yittewoo mooy fex ba am taalluq mooy nga aju ci sëriñ bi sama sëriñ bu baax ba Cheikh Abdul Quddus da ko daa misaal ci ne boo demee ca gaar bee fekk fa saxaar gi nee na wagon yi nga xam ne dañoo jàpp ci saxaar gi buy dem ñoom la yóbbaale loolu mooy taalluq ñu jëppul ci moom nag buy dem da leen fay bàyyi taalluq boobu yi mënta ñàkk mooy li jiitu taalluq nag yi koy maye bari na jaayante dana ko maye jël wird dana ko maye lu mel ne xidma dana ko maye cofeel gu dëggu itam tëwër dana ko maye jaayante itam bu xasee ba am na lum laaj ndax kóllëre rek suñu borom la buñ fas te muy lu mën na ñàkk itam ndax ca njëlbeenu lislaam kuy dugg ci lislaam faw nga jaayante ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wax sax ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim wax ne yàlla ci boppam la ñuy jaayanteel ci cosaanu jaayante mooy yàlla la ñuy jaayanteel ndax yàlla moom mooy ki ñu war a jaayanteel boo ko ginnaaw gisuñu ko nag moo tax ñu ko daa def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam itam bañ ko gisatul ku ko fi jëmmal rek kookee dañuy jaayante ak moom te mooy sëriñ bu matub sëriñ boo xam danañ ci ñëw léegi insha allahu taala kon murid bi li war a jiitu ci moom mooy ginnaaw bu mu xamee ab yóbbal ci diineem war naa amub sëriñ boobu it mënta ñàkk ndax tasawuf Sëñ Tuubaa ak mëndim la ko tuddee fa man bi mahmahi tasawufi nazar bi gayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu shaytaan nee na ku sóobu ni yoonu tasawuf rek te àndawoo ci akub sëriñ bu matub sëriñ te xam ko yaa ngi sóobu ci géejug alkane ndax lu ne mën ngaa dajeeg moom lu ne mën nga koo gisee moo tax ab sëriñ mënta ñàkk sëñ bi dana wax ne ku amulub sëriñ seytaane ci boppam mooy sëriñam nit yàlla yépp yàgg nañoo wax
lii nu sëñ bi gàttalal te mooy lu wax ne wa man yurid li rabbihi l wusula fal yabgi qabla shayrihi dalila boo bëggee àgg nee na bala nga jub na nga wut koo àndal ci yoon wi Cheikh Alil Xawaas moo laa wax ne laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha boo suuboo yoon moo xam ne xamoo fu muy génne ji sëñ Issa Dieng mu baax ma dégg naa dara wax ne bala ngaa soobu yoon na nga njëkk a xam fa muy génne boo suubu yoon moo xam ne xamoo fu mu nar a génne ji ne Cheikh Alil Xawaas nee na boo ko defee man ngaa dugg ci kàmb te doo ko yëg moo tax gam sëriñ boobu mënta ñàkk sëriñ bi nag du ceegee ni maan lislaam da ko bëbëstal wala suñu borom da ko bëbëstal daa am lu ngeen war a àndee am loo war a fas ci moom li nga war a fas ci sunu borom ak li ngay fas ci rasulullahi loolu bokkut ak li ngay fas ci sab sëriñ ab sëriñ mooy koo xam ni da nga koo doxalee sa digg ak sa borom te loolu suñu borom moo nu ko digal moom wabtagu ilayhi l wasila mooy da nga koo doxalee sa digg ak sa borom di def ndigalam di bàyyi tereem te wóolu ko te bañ di diingat ci saayir mbaa ci baati sëñ bi sëñ Saamu Bamba dafa wax ne loolu lañu war a fas ci sëriñ boo wajabat taatu man yaqfur rasul waaye nag sëriñ boobee am na nu mu war a mel mooy koo xam ni day teg tànkam fakku rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tegoon am na feneen fu mu wax ne fal ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin sëriñ lay doon boo xam ni du jeng ci zahir du jeng ci batin day teg tànkam ci as-siratul mustaqim ni muy fi muy jaar ak yow it mooy yaquduhu bil ilmi wal ibada da lay wammat ci kaw xam ak jëfee li nga xam kama yurabbihi bi tarkil aada am na ñoo xam ni sëñ bi teel nañoo at wax nu ne ñii ëpp nañoo àndal ñooñu mooy wa kullu man raayta yasta'li al abid min al masayixi fa da'hu ya murid koo gis yitteem di bëgg a kawe ñëpp ak rëy nekk ci moom kooku nee na moom mu dub sëriñ mukk nanga ko fa ne ñukk wal taxdaru soxbata kulli fasiqi id zaaka bil muridi gayru laayiq koo xam ni li ñuy wax ak caay-caay dafa ne ci moom kooku nee na ëpp na àndal itam waxtabir rijaala qabla soxba wala tusaaxib gumuran aw daa raxba koo xam ne dafa bëgg adduna wala xel ma neexut ñi it nee na ëpp nañu àndal fasluka ala yaday murabbin naasixi na nekk koo xam ni day mën a tërbiya ñu tërbiya woon ko itam mu mën a léebire itam dox ci yoon wi itam ba am ci tajriba itam loolu lépp mënu cee ñàkk lii nag xëy na duñ sonn ci di ci istidlaal ci fan la tegu ci alxuraan ak sunu Yonent bi loolu moom suñ saa mbay bu baax ma defaloon nañu ko bu yàgg bañ xam ne moom alxuraan ci moo digle amul sëriñ loolu Sayyiduna Muusa ak jaamu bi yàlla boobee di Xadir seen diggante mën nañ ni mas na faa jàng mbooleem li dox diggante sëriñ ak taalibe ba mu ñëwee da ko ne hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan du xam-xam képp la doon jàng waaye xam-xam tërbiya gii la doon jàng si boobay suñu borom waxoon na ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan irshad moom la fa doon wut si lam ko njëkk a wax mooy fa in ittabaatani fala tasalani an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra bul ma laaj te njàngale moo amul laaj tontu xam nga ne bokkut ak njàngale mi nu xam suñu borom moo digal ci alxuraan ne wattabi sabila man anaaba ilay maanaam bul jekkee rek ne da nga ñëw ci man fi ne boo amee yitte man ngaa tàllal sa loxo ñaan suñu borom kenn doxul sa digg ak moom ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun waaye nag boo bëggee dox wuti ko sa digg ak moom rek tax loolu moom daa am ñu ko xam arrahmanu fas'al bihi xabiran wala yunabbi'uka mithlu xabir waxoon na itam ne wa li kulli qawmin haadin ñoo ñi nga xam ne ñooy jubbantee di ay sëriñ suñu borom joom moo leen waajal samp leen itam
ngir ñu jàpp ci loxoy jaam ñu yóbbu ci suñu borom tabaraka wa taala loolu yonente bi moom la waxoon ne ar rajulu ala diini xalilihi falyandur ahadukum man yuxaalil ci xadis imam ahmad ak ñeneen ak ñeneen mënees na ko dégg itam ci yeneen xadis yu bari la mu waxoon Seydina Abu Zar ne ko anta ya Aba Zar maa man ahbabt ak yi ni demee xëy na du nu guddal ci istidlal bi bu ko dee sëriñ boobu nag bu ngeen xasee ànd am na xàq yu mu am ci yow la ci jiitu mooy dégg ak topp dégg ak topp wa haythuma amaraka al murabbi famtathil al amra tasil li rabbi lay tax nga àgg ca sa borom mooy dégg ndigal ak def ndigal ak bàyyi tere atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri loolu ndigalu suñu borom la tabaraka wa taala am na itam teggin yoo xam ni moom nga war a àndeek moom la ca jiitu dama ko wax rek ci wolof ngir mu gàtt mooy fonk ko ak wekk ko ak itam lépp loo mën a def ci xidmaal ko nga di ko def te yàlla rek a tax maytoo foog ak jataayoo moom mel ne ko jataayoo ak sa moroom moytu di geesu fi wetam wala di wax ju bari fi wetam wala lenn luy xajamal ak màggal rek waru ko def ci moom bul ko def ni sa morom ni ko sëñ bi waxee laa taj'alanhu misla saaxibil xadar te lépp lum la tegtal nee na loolee donte sa bakkan bëggut loolee itam yow na nga ci jëm waaye fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu loolu sëñ waxoon na ko am na loo xam ni bu dee ak mooy yàlla nee na bu ci topp moom bu ci topp mbindeef wa bil maasi la tuti maxluqa leneen lu mu la digal nag loo xam du ak mooy yàlla waaye neexul sa bakkan wala jubuwu la na nga ko ca topp lépp loo xam ne sax man ak bëggam la donte diggaluloo ko itam nee na nga ne ca loole bokk na ci itam teggin yi taalibe bi war a àndee ko sëriñam mooy gaaw a def ndigal